asalaamaaleykum. Gis nga lex booy fóon di ko raay jékki-jékki ni ci mbét réel am na lu xew. Gis nga xale yu jigéen yi ma gis ñu ndaw ndawaan yi moom ku ci takk te amoo xolu muñ di nga leen pattal wala nga làggil leen loolu moom maa ko wax. xale yu jigéen yi ma gis ku ci takk mënoo muñ di nga leen gaañ toog di ko réccu dañoo saf làmmeñ war na baat moom xalaatatuñ ko war na baat seen dëkk xalaatuñ ko amuñu kilifa amuñu sutura loolu lépp mi ngi ci ñoom. xale yi ko ne ci benn mun la 152 arrière di la xaatami sa jëkkër te léegi li gën a bari nag moom xale yu jigéen di ko seeyee mu bari loolu mooy saaga ndey sa jëkkër léegi moom dañ koy damoon sa jëkkër bu ne benn nga ne ko sa nangam taanu ndey taxaw di ko xaar loolu ban sëy la. te bu la xuree nga génn taal télé taal rajo lii la ma def lii la ma def d'accord dóor kenn du ko nangu jigéen kenn du ko laal boo yoree mënatoo yor dellool ña la joxoon ci njëkk ak teraanga mais lan nga def ba ñu dóor la dama bëgg nga ni lii laa def lii laa wax mu dóor ma. en général nag laa wax ñëpp parce que lii kii wax bari na ñu koy dund ci biir kër yi jigéen góor danga koy jox cër baye boo mu wayee di baye boo mu tuuti baye boo mu ñàkk mais sa jëkkër la moo la takk indi la ci kër jëkkër danga koy respecté jox ko baat waaye sa jëkkër bu nee benn ngeen ko 52 lu mu ñaawle wala lu mu ñàkk nga xasee ko yàq ko malengaan faalewoo ko bu la laalee nga wadd ni ràcc ci kaw nit ñi arrêté leen bu ngeen mënta sëy ngeen dem seen ndey ñu jàngal leen ni ñuy sëy sëy dafa am yoon waxuñu jaam waxuñu def lu metti mais ki la fi indi nag nga jox ko cër bi moom c'est très normal ku ko ci deful sëy dina yàgg yëngu dangay respecté ki nga nekkal jëkkër danga ko respecté yow jàmbur sax boo nekkam danga ko war a waxatumaa la sa jëkkër ji la takk indi respecté leen seen jëkkër yi ngeen sëy te yàlla tax saaga ndey sa jëkkër pour lan xas sa jëkkër pour lan te am sutura nag ndax bu doon benn fan dund ngeen ko lu neex yaag sa jëkkër ak ku mu mën a doon waaye léegi problème bu amee lijjantiku seen biir mooy dëgg nit ku baax dangay am sutura sëy sutura la